démb weesu na tey di bés bu bees rëccu fekk na jëf daldi wees fi jamono toll doomu aadama yaa ngi rawante ci wàllante ay jikko yu bon tey suul jëf yu baax néew na lool kuy wax dëgg te yàlla rek tax wante bari na lool kuy fen te iblis rek tax lii xiirtal nit ci mbon mooy topp bànneexu bakkan te bañ ko yan lim attan fu la waay woo nga dem lu la waay wax nga gëm te doo seetantal ba xam li gën xel mi la yàlla jox bu la jëriñul du la ëlëm ci kaw nga xam ana lan mooy njëriñam jamono du soppeeku wante nit ñay soppeeku fu àdduna mën a toll tey nit yee ko fa tollale kon yàlla bu seetaanee mooy dañoo bàyyi lim santaane ndax lu mënta yëngu bu yëngoo loxoy nit génnu ca cooli nu mënti toll su xaalis ñëwee ñu fàtte bépp cool tàmbalee taggante ak di jayante su xaalis ñibbee ñu delluwaat di coowoo ak a tongoo mel ni mësuñoo xamante di xeebante di xeexante di iñaanante di werante di yàqalante ak suuf wante mel ni mësuñoo xamante xaalis moo di seytaane wala ñun ñoo di seytaane nañ waxante dëgg te bàyyi di raayante ndax ñoo gën a sikk ñaari xar yuy mbëkkante nañu delloo ci xel yi te sàmm jikko yi te bu dara tax ñu daat ci tàyyi ndax liy jur jàmm te ñuy soril mbugalu borom bi mooy ku ne xam lu tax nga teew ci àdduna ngir nga mën a matala sa wareef te doo bàyyi say yoon ni ku weddi borom àdduna. Slam Coach